asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax tey jii nañu dikkat yéen suñu émission bu bees tàkk bu ñu naan bësal sa xol tey jii nekk nag suñu première émission ñu toog a ndaw soo xam ne dañ ko violé tey ci wàllu viol la ñuy wax soxna ci maa ngi lay nuyu. soxna si dañ la bëggoon laaj nan lañ la violé ak kan moo la ko def jëf ji. sama nijaay moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay te mooy suñu wéeruwaay moo ñu yor moom sama yaay bu génnee man damay nekk ak samay rakk ci kër gi su may woo après ma dem wuyu ko wala su may génn mu topp sama ginnaaw ba mu toppee sama ginnaaw si la ma violé te loolu mënoo koo ngaan fenn te kër gi moom moo ñu yor amuñu wéeruwaay mooy suñu wéeruwaay te dafa am xaalis foo ko joytee dañuy naan mooy loolu te duñ la gëm. soxna si bësal sa xol ba xam jëf ji yàgg na la ko def. yàgg na ma kaa def lu bari yoon te doo ko mën a ngaan fenn foo ko wax duñ la gëm dañuy yaakaar ni sos la te dañoo néew doole moo ñu yor moo tax te boroomi alal la. waaye néew doole nga nekk xale bu ndaw sa nijaay def la jëf ji ñaaw ji wax nga ko sa waajur wala. mënuma kaa wax sama waajur na xale bu ndaw laa amaguma jëkkër demaguma fenn tey ji soo ko waxee dañuy yaakaar ni sos la te yàqu mbokk la. mën nga ko wax ci mbokk bi tas mooy loolu moo tax duñ la mën a gëm ci àdduna. bësal sa xol soxna si bësal sa xol est-ce que dem nga hôpital xool sa wér gi yaram ñu xool la ba xam réellement ba xam jëlewoo ci leneen maanaam ëmb. mais mënumaa dem hôpital ndax soo demee hôpital sama yaay dina ma laajte looy wut hôpital te doo ko mën a wax mënumaa dem hôpital ndax su ma demee sama yaay damay naan lu ma fay wuti. te mooy loolu te amuñu moyen boo xamante ni dañuy dem hôpital pour suñu feebaree mais duma tëb rek ne damay dem hôpital te am lu muy nduru moo tax. ndeysaan mbokk internet yi gis ngeen lii daw na yaram lii metti na trop lii la xale yi di dund ci société bi te sañoo yuuxu sañoo ŋaaŋ sañoo koo jooytu fenn soxna ci ñi laajal la ba xam sa papa mi ngi dund wala. sama papa daal génn àdduna dafa gaañu. depuis ba mu gaañoo suñu nijaay moo ñu yor te ba ñu yoree moom la ñu yaakaar teg ci moom la ñu jox lépp moo ñu yor mooy loolu daal ba mu génnee àdduna yàgg na sama yaay du jaay saa bi ñu xëyee ci kër gi moom du dem fenn amul lu ñu jox suñu nijaay moo ñu yor moo tax. dëgg la seen nijaay moo leen yor donte xale nga te nanguwoo kër gi tas est-ce que jotul tamit nga génn kër gi dem nekk feneen. mais man bu ma génnee duma dem fenn. ndax mënuma tëb rek génn kër gi te sama yaay ñun kese la yaakaar su ma génnee day am lu muy nduru te jamono bi neexul te suñu nijaay moo ñu yor dafa yor xaalis tey fu ma ko wax. bësal sa xol bësal sa xol développé la lii daw na yaram metti na trop daw na yaram metti na encore une fois soxna si. ndeysaan lii metti na daw na yaram nee nga sa waajur sa nijaay moo leen yor at say tante est-ce que waroo jël ci kenn ci sa tante yi nga waxtaan ak ñoom. parce que su ma ko waxee sama tante bi dina ko wax sama yaay te bëgguma mu siiw te su ma ko waxee day tas mbokk moo tax mënuma am kenn ci confiance sa kër ga te koo ko wax dina waxtaan ak sa yaay mooy loolu. ndeysaan waa sa nijaay bi ba mu lay sàkku ñaata yoon la ko def ak nan la koy defee. liñ ma ko def bari na trop ay sama yaay bu génnee mu woo ma dem ba mu duggee ci néeg bi si la ma daanalee ba ma daanalee mu def ma jëf ju ñaaw joo xamante ne duma ko mës a fàtte. bësal sa xol. ma tolli sama avenir sama yaay suñu rek la yaakaar su ma ko waxee àdduna mën na tukki sa kër ga dinañ tas mbokk te mooy suñu wéeruwaay. man soxna ci am na lu ma jaaxal tuuti léegi yow sa nijaay ji ana soxnaam ana jabaram ak ay doomam. jabaram ak doomam ñoom nekkuñu fi ñun nag dañoo yor jabaram ak doomam nekku fi. naa beneen kër lañ nekk. waaw beneen kër lañu nekk parce que moom dafa am ay kër yu bari moom tamit daa nekk ak ñun jabaram ak doomam yi dem mooy loolu chaque weekend dafay dem moo tax parce que ñun suñu papa daa gaañu. mënuñoo bàyyi mooy loolu daal. mais mën nañ jàpp ne kon jabaram ak doomam nit ku nekk yaakaar naa fi sa jabar nekk sa doom nekk fa ngay nekk kon xanaa jëf ji ñaaw ji moo koy indi ci kër gi. moo koy indi ci
kër gi mooy loolu moo koy indi si kër gi saa bu fi ñëwee il faut mu woo ma su ma woowee si may def jëf doo xamante ne weñ bi sa dal dee billaahi soxna si. sa nijaay ji est-ce que mës ngeen génn. man moom noonu mosuñoo génn ndax man dama koo xoolee comme sama bëtu. waxuma génn boobu sax ba xam jëf ñaaw bi mu lay def ba xam mosula génn sa kër ga dem feneen di la ko defee. waaw mos na am parce que saa suñ ma yónnee day topp sama ginnaaw ba mu toppee sama ginnaaw après si dama dugalee fenn daaneel ma def bësal sa xol. def ma jëf joo xamante ni dama ko fàtte ba ko rong may dee ndax ëllëg laay xalaat ci biir sama yaay su ma ko waxee mbokk ba dina tas te suñu nijaay mooy suñu wéeruwaay moom la ñuy yaakaar bis buñ ko waxee dineen torox duñu am fu ñu dem moo tax. ndeysaan gis ngeen réew maa ngi nii li ndaw si di wax bari na ñu koy jooy te amuñu fenn fuñ koy jooyee bari na ñuy souffrir jëf ji ñaaw ji ñi def xale bii kii ku ko xool xam ne xale bu ndaw la nijaayam bu bokkat yaayam ndeyat baay di ko sàkku guddeet bëccëg sañu koo jooytu sañu koo wax fenn yéen mbokku internet yi lii daw na yaram torop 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 mais encore une fois dañ ko naan bësal sa xol ndax yaakaar naa suñu émission loolu moo ko tax a jóg jamono neexul soxna si ñi laajaat la sa nijaay bi est-ce que tey jii am na yeneen raqam yu góor yoo xam ne ñoo bokk ndeyat baay ñi ngi ci kër gi. waaw am na ñu mu bokk ndey ak baay mais ñooñu bu ñu xëyee dañuy liggéey buñ fa nekk mooy loolu bis bu ñu liggéeyee rek sama yaay bu demee bàyyi ma si kër moom léegi damay woo su ma woowee man tamit mooy loolu indi jour dama daaneel ndar maa xoj. bësal sa xol lu metti sax te bis bu ma ko waxee sama yaay mbokk ba dina tas de. waaye lii tey dafa nekk jëf joo xam ne xale nga te lu nekk mën na cee am mën nga see jëlee ëmb dañuy wax ñun dañuy jaar ci digg bi tey jii est-ce que jotul sa nijaay yu ndaw yooyu nga woo ci kenn waxtaan ak moom. dina si ma su ma ko waxee loolu wax ji day law te bu lawee mën nañ ci yàq suñu àdduna amuñu wéeruwaay moom lañu am moo ñu mën a jàppale. ndeysaan gis ngeen de nii la wolof njaay naan jafe-jafe àdduna boo gis jooy rekk moo ko mën a faj waaye ñun dañ naan déedéet ndax jafe-jafe faw ngay bës sa xol di delloo sa xel ci yàlla te xam ne yàlla noppi na yàlla suñu borom noppi na soxna si ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi lay fay. yéen mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal di am mbégte ak contentement bu baax ñu ngi fii ci seen site Jokko TV mi ngi nekk fii ci Pikine ci mbedd mécanicien en face Seydou Nourou Tall tey jii nag émission bi lañ leen indiloon muy bësal sa xol thème bi nekk viol ñu ngi leen di jaajëfal te xam ne lii metti na torop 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 foofu metti yam